asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey dañuy ñëw ak yéen ci ki nga xam ne day ñaan yàlla may ko alal ju bari te barkeel ba du soxlawaa ci keneen. alal nag baax na waaye alal li ci gën mooy alal ju barkeel ndax alal lu mu tuuti su barkeelee rek sakan waaye alal lu mu bari su barkeelut du sakan. zikar nag li ci gën mooy zikar boo xam ne danga koy taxoo que mu néew que mu bari ndax su fekkoon ne da ngay def chaque jour ngay def ay junni yaa latif tey nga def junni suba nga def téeméer ginnaaw suba nga def ñaar téeméer li gën mooy même booy def 9 yaa latif wala booy def 10 yaa latif wala booy def 70 wala booy def 100 wala booy def junni li ci gën mooy nga di ko taxoo chaque jour ngay def lim boobu ndax loolu moo gën ci jaamu yàlla li ci gën mooy jaamu yàlla boo xam ne danga koy taxoo di ko def que mu néew que mu bëri. laataa ñuy tàmbali tamit ñu leen di bàyyiloo xel entreprise bii di Sarr construction et service ñuy tabax ay kër waaye tamit di jaay terrain ku ci teewoo rek numéro téléphone yaa ngi noonu. sunu vidéo bi passé am nañu doon laaj naan desoon naa leer ci ñoom ñu ci jégalu bu baax maanaam lu ñu waxoon mooy da ngay jàng yaasin 7 fois boo ko jàngee ba pare ngay doog a jàng wa samsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul aziz al alim loolu da nga koy bamtu 14 fois après nga teg ci salaamun qawlan min rabbir rahim loolu da nga koy bamtu 6 fois après nga teg ci awalaysa alladi xalaqa alsamawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqul alim loolu da nga koy jàng 4 fois soo defee loolu ba pare nga daal di jàngaat beneen yaasin xam nga bu njëkk jàngoon nga 7 yaasin avant ngay jàng aay yi ma wax nii léegi da ngay jàngaat beneen yaasin boo jàngee yaasin bu ba pare boobu benn yoon nga koy jàng nga daal ciy teg salaatul fatiha daal di ñaan sa soxla bii passé loolu lañ waxoon. waaw loolu lañ waxoon da ngay jàng juróom-ñaari yaasin ba pare nga jàng aaya yi comme ni ma la ko waxee nga daal di jàngaat beneen yaasin tëjee ko salaatul fatiha daal di ñaan sa soxla. tey nag zikar bi ni nga koy tàmbalee mooy da ngay jàng fatiha jàng salaatul fatiha wala salaatu ala nabi boo mën nga daal di jàng aaya bii di allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasaau wa huwa alqawiyu alaziz. aaya boobu mi ngi nekk ci suratu sura ci aaya 16 muy allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasaau wa huwa alqawiyu alaziz da nga koy def 129 fois 129 fois nga koy jàng soo mënee njëkkee 9 teg ci 20 doo ko def 100 soo paree nga daal di jàng salaatu ala nabi wala salaatul fatiha da nga koy jàng boobu tamit 129 fois da ngay def 9 def 20 def 100 soo paree nag nga daal di jàng yaa latifu yaa latif da nga koy def 133 yaa latif ngay zikar soo ko zikaree ba pare nga daal di jàng ñaan gi muy allahumma ultuf biya fi taysiri kulli amrin asirin fa inna taysira al asiri alayka yasirun fa inni as'aluka al haybata fi qulubi al aduwi wa as'aluka taysira wal muamalata fi dunya wal axira innaka ala kulli shay'in qadir. ñaan googu ngay jàng ma bamtuwaat ko mooy allahumma ultuf biya fi taysiri kulli amrin asirin fa inna taysira al asiri alayka yasirun fa inni as'aluka alhaybata
في قلوب العدو وأسألك التيسير والمعاملة في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. نانغو نجي تك إن شاء الله يلا dina la may li nga xam ne loolu ngay sàkku incha allah soo ko takkoo di ko def li wajhillaahi yàlla dina la defal lépp loo xam ne yaa ngi ko ciy sàkku def ko rek ngir jaamu yàlla soo paree ñaan sa soxla jaamu yàlla nag li ci gën mooy suba ak ngoon jot nag mayewut yenn temps yi waaye soo ko mënee def chaque suba nga koy saxal wala nga koy def chaque ngoon rawatina nag guddig aljuma guddik altine yàlla na nu yàlla nangul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.